ubbil sa micro. nee na xasidaam moo sut xasida góor yàlla yëpp xasida ñu baax ñëpp. waaw maanaam bu fekkee da ngaa wax ci xam-xam may wax ci xam-xam da ngay am maandu nga noppi su ma dee nii damay lay nga nangu ni damay lay am naa droit ma lay indil ay exemple parce que liñ bëgg a waxtaanee muy tasawuf da ngeen koo dàq nangul nañ leen ko nag parce que l'islam moom dafa jàngale maandu dàq gi ngeen ko dàq man dama ko accepté parce que man lii ngeen nekk noonu laa ko xeebee moo tax ma dàq ko kon mën nañoo débat ci débat idi ak débat xam-xam ba pare su ngeen ko d'accord ñu continuer dama ne la yonente yàlla Muhammad bala may ñëw pour layal xasida gi ci li sëñ Tuubaa ni xasidat yi xam nga loolu dafa leer loolu nëbbatuwu ci dafa ni samay xasida kawe na mboolem xasiday gaa yu baax yépp tañ nangu ko nag wali taquudu abadan xayral maram la ci teg sax nag moo gën a tee métti léegi dama laa jubloo wax ne loolu lu mën a nekk la tayit bi ci njëkk nag fa la ngeen di njëkk dugal mooy mayu suñu borom li may ab jaamam ndax Anas ibnu Malik Sëñ Tuubaa dafa wax ci wenn bayit lu gën a yéeme lii ngeen di layal lii lu ko gën a yéeme Sëñ Tuubaa da ko wax lii ngeen di weddi mu ni wajjaxal maqaami maqaamal murtada anasin dani suñ borom na nga def sama martaba mu yemoo ak martabam Anas léegi nag muy waxaat ba ñaan dafa ñaan waaw ñaan gi nag laa lay wax rek bi mu ñaanee loolu xam nga suñ borom defal ma ñaan la wala foofu ñaan la wala lu yàlla def la wajjaxal bu fekkee jàng nga rek xam nga ni ñaan la mooy suñ borom defal ma allahumma ij'al liya waaw da ngay diglu rek bi mu ñaanee ba pare nag Anas daa am feneen fu mu ñëwaat daa di ni wa kulluhum sihruhu nuurun wa asraaru bi muy wax ñoom seen xasi mu ko ci mel ne Xasaan ibnu Saabit ak ñoom seen daa di ni léegi nag suñ borom may na ma man sax la ma ko doon ñaan démb àgg naa ci jaawastu jiggi naa leen ñoom ñëpp léegi nag waxuma xam nga yow xasiday gaa yi baax yi ngay wax dama ne la saxaaba yee àndoon ak yonente bi ñii nga xam ne ñoo doon def xaswatu Uhud ak ndax yonente bi salaatu wasalaam li mu xare ci ay xare mën nañ cee lim ba 77 xare la fekk yim ci participer nangam loolu lépp li mën a moo gën ñoo ñëpp néewuma la xasit àggagun ci baatub moo gën ay waxam ci laa ne de la gën moom suñ borom a ko xam falaa tuzakku anfusakum huwa ahlamu bi man ittaqa ndax Sëñ Tuubaa moo bind ci masaalik ne id akramu ibada xindallahi aktharuhum taqwan kon baatub gëneel moom bu ko fi indi xaaral indi moo la fii bismillah ok ñëwal ci li nga wax yow yaa confirmé léegi ni sëñ bi moo ne xasidaam moo gën xasida mbooleem gaa yu baax yi ok waaw loolu moom faat na loolu moom maa ngi ci ginnaaw da koy dëggal déggoo li ma la wax xanaa romb nañ dëggal loolu mi ngi ci ginnaawam ok taxawal foofu ok mbooleem la wax bàyyiwul kenn leer wala leerul lan ci ok léegi sëñ bi ñamu duggal xam nañ ko ñu duggal xam nañ loolu du ma dem sax ci naan sëñ bi sax naan saxaaba naan kii damay tuuti Imaam Malik damay tuuti keneen ak keneen ok Alaaji Malik amoon na ay xasida loolu intéressé wu ma Sëñ Tuubaa ma ñor la Alaaji Malik am du lu ma xam yaa ngi woon xam-xam ngay waxee waaw xam-xam laay waxee waaye man bu may wax ci Sëñ Tuubaa dama ci dul demee xam-xam dama ciy demee en tant que bëgg Sëriñ Tuubaa ndax yow xanaa du yaa yow guerrier nga yow da nga ñëw indi benn position bu guerrier boo xam ne day assumé yow dama ne léegi yow xam nga yow ci waa alma déglu da ngay dégg saak dëgg yéen ko saxaaba yi dafa assumé de bu dee waaye xoolal waaye saxaaba yi sax la wax nga naan wala dafa assumé yow da nga ñëw guerrier ne yow da ngay assumé lu sëñ bi gën a waaye romb na foofu sax di gàdda-gàddelu xam nga léegi man laaj dafa seet yow yaa ne sëñ bi xasida moo gën xasida mbooleem gaa yu baax nga ne sax romb na foofu yaa ko wax mais question laa la ko ngir yàlla tontu la ci moom waaw wala déet c'est simple bul contradiction jàpp ci rek Alaaji Malik amoon na xasida Umar Fuuti amoon na xasida Baye Niass am nay xasida Baye Niass ko mën a woy la am nay xasida yu bëri waa léegi comme que xasidaam moo sut xasida mbooleem gaa yu baax yi léegi ndax xasida Sëñ Tuubaa moo sut xasida Alaaji Malik Baye Niass ak Umar Fuuti donc ma waaw jàpp si rek ubbi sa micro maanaam loolu nag
du lu may sori sëñ Tuubaa moo gën Alaaji Maalik wala gën ko ñun dañoo toll ci fond wu xasida da ngeen am lu ngeen doon laaj ñi fi jiitu woon moom man ci laa ñëw di leer waaye fi ne débat sëñ bi yaa wax sa wax man waxuma yaa ne nga confirmer da nga ñëw indi position man damay confirmer maay guerrier bi lu gars yi bañ a confirmer maa ngay confirmer ok léegi li ma laaj si bi da la arrangé da nga maa mënta bàyyi ma développé mooy problème bi waa xaaral rek parce que sa laay moom à chaque fois su la neexee nga wàcc ma mais da nga may ma développé mais bu fekkee da nga may yow fi amatoo loo développé yow amatoo loo fi développé yow seen développement jeex na yow lu ñu bëggoon confirmer nga ko ok xasidaam moo gën xasida mboolem gars yi les questions bi c'est simple ndax sëñ Tuubaa xasidaam moo gën xasida yi Alaaji Maalik ak Baye Niass ak Omar Fouti tontu ko jàpp ci waaw na déet rek laa soxla yow guerrier nga yow moom lu benn murit confirmé wul yaa ngi confirmé ko waaw jàpp ci rek tontul maanaam man fi nga may woon dama ko weesu sëñ Tuubaa dama ko yëmaliwu ak luy noyyi ci kaw suuf comme baax na comme samp nga niil cay tasawuf gis ngeen de waa tasawuf wax yu rëy lañu yore nag déggoo lu baax nee na sëñ Tuubaa ñamalewu ko luy noyyi ci kaw suuf déjà mais du nangoo wax de ay moowu waaw xasida moo gën Alaaji boobu du ko wax li koy sambul niil defar la jël donc ku ci suuf du mu tudd yu am di mi sànq ba léegi mi ngi bi micro am di ñëwal waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi dégg nga li sëñ Tuubaa wax ngay laajte ndax mook Alaaji Maalik ñooy ndax moo gën xasida Alaaji Maalik yooyu mooy futu yi taan da leen a fuuf xasida sëñ Tuubaa lii laa soxla kuy assumer xamu tax loolu sëñ Tuubaa lu mu wax dane yàllaa ko def da tax balaaw tabaraka wa taala lay wax loolu nag da ngeen koy laaj Alaaji Maalik amul sañ-sañ boobu waaw loolu nag maa mu ne ko bëggee xam wala dalil ngeen si bëgg wala ay firnde justification da ngeen koy laaj yàlla su nekkee nag yéen mën ngeen a dégg laaj yàlla dara ngeen laaj ko soo leen ko gisul ngeen ko ngeen noppi ngeen maanu si ndax loolu yàlla def na ko ba pare waaw xasida moo gën tamit xasida bàññi xasida sëñ Tuubaa moo gën xasida sax yi saxaaba yi bindoon boo déggoo ma am di yaa ngi ëppal de dama ne la xasida sëñ Tuubaa yi kabon xasana bu ñëpp bu seyru ñëpp laa la wax xasida sëñ Tuubaa yemut ak lenn bu seyru bu tijaani ñëpp laa la wax wala yow déggoo ma li ma la wax ma li ma la wax dama la koy wax nga dégg lii nag soo la mu bëggee ay firnde wala ay justification yéen ñi xam ne justification ngeen di wër xam na ngeen def ngeen ngay dem laaj suñu borom soo leen amul soo mënu jotu suñu borom pour laaj ko ngeen maanu si ngëm-ngëmu jaambur yi ndax xam-xam benn question laay laaj benn laaj rek benn laaj nga tontu ma ci dégg nga nee na ru ci xasidaam yooyu nga ne moo gën xasida ñoom Baye Niass mu Alaaji Maalik mu Omar Fouti bokk na ci zimam wara asri dadallahi fi yadi ruu jaami muy sama ko loolu dëgg la ndax ruu jaami muy si loxo Sëñ Tuubaa loolu dëgg bu wér la loolu dëgg la moo ko wax kay dëgg la li ma xil la wax mën naa la xasida bu nga ko wax xam naa ko li Maahin Bachir la léegi loolu dëgg la waaw dëgg la mooy ruu jaami loolu ndax man ngay laaj ndax dëgg la loolu dëgg bu wér la mooy ruu jaami soo ko bañee mooy sa ruu soo ko bañul mooy sa ruu ak ruu Alaaji nag Maalik yaa yow sa bañ ak ruu Alaaji Maalik yow ak ruu saxaaba yi man damaa jéggi ñi fi ne nga tarixa yi fi nekk dama leen a jéggi waaye léegi man li ma jaaxal mooy ñi jiitu wala waa xaaral ba ñëw li ma jaaxal mooy moom ruu saxaaba yeeg Alaaji Maalik kii mais moom tubaab yi ñoo ko téye woon borom ruu yi borom ruu yi tubaab yi ñoo ko jàng jàngoon borom ruu yi tubaab yi ñoo tëj yàlla di iblis mi tëj ñëpp yàlla si biir yàlla la bokk tubaab yi ñoo tëj yàlla di nga tubaab yi la jàng nii di ba yow moo def dara tubaab yi ñoo tëj yàlla bi borom ruu yi waaw tubaab yi ñoo tase yàlla yow mi sa jëmm nii tubaab yi la tëj donc yorul ruu yi waaw ruu yi ki nga yor yàlla coobare lay doxee yéen loolu ay faux exemple la léegi defal naa ko saa yi
yàlla kay kenn yàlla sharrul baliya maa yu day non foofu dafa mënul dem moo tax bu mujj ne tubaab yi ñoo jaaxal jëm parce que foofu mënul dem quoi. su fi yàggee yéen seen pas-pas yi seen gëm-gëm yi comme film Jackie Chan. dañuy dindi stress quoi. yéen. xaaral mu yéegal imam quoi mu meñu xaaf tuf. imam tuf ma gaay yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaam. xam nga maa ngi teewlu woon toppatoo naa tam mooy bëgg de. ma ne leen segam bàyyi ginaar mooy am 1 million toppatoo bàyyi ginaar maa yëngu mu كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.